أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب Mbos sama séeréer bi ah yow Mbos lu xew Diop na nga def waaw maa lay ziar maa yem si jàpp sant rek ak yi tey naka coono yi alhamdulilah ah yow Mbos tey sa kanam bi moom jekkul di ah dama doon waxtaan ak suma jinne yi rek waaw waaw dama doon waxtaan ak sama jinne yi rek xam nga jinne yi ñoom wax dëgg yàlla duñu wóor waaw jinne yi duñu wax waaw loolu laa doon waxtaan ak ñoom moo tax bi ma fekkee ma toog ma nekk sama concentration rek gisoo tey sax lalu ma laloo tey tey lalu ma ah nu may lale dug ci kër gi fekk suuf ak béton fu ne fan laay lal client yi sax bu ñëwee duñ am fu ñu toog ah yow it monsieur Diop nag baa di li mën a defaloon da koo gis loolu tax ma ñëw la ndax yow yaa ngi soog a ñëw butéel bi nga ma joxoon bu la deful ñaari fan dama koo jeexal ñaari yoon laa ko naan yàlla neel kaar waaw waaw kaar kan man catuma la xoolal ñaari yoon laa ko naan ñu yónnee ma ciment ak béton ka ma yónnee xaalis sax ma ni la des na yeneen ah Diop ma ni la des na yeneen Diop gis nga man xam-xam bi ma yàlla dégg néew na ci réew mi ñi ko yàlla dégg déggoo ma dee xanaa xam-xam bi ma yàlla dégg néew na ñi ko yàlla te nag sama jinne yi am na luñ ma wax waaw luñ la wax dégg naa kër gi da nga koo bëgg a aawaan nga ne da ngaa bëgg a aawaan kër gi li ma jinne yi wax man xam naa ko monsieur Ndiaye bu dul dëgg rek nee ma du dëgg monsieur Ndiaye bi may wax ak Busumbura mooy ki féete sama dajo moo ne ma Diop dafa bëgg a wàndal kër gi wanteer da nga koo bëgg a wàndal yow xanaa da nga may topp ah monsieur Ndiaye yow tamit man nee naa la yoruma xam-xamu gone xam-xamu xale yoruma ko man ni réew mi ñi may diiroon mbag dañoo xamul rek léegi nag loolu dama la bëgg xam la laa bëgg xam nga da nga ma joxoon benn butéel da nga may jox juróomi butéel wala fukk ma denc ko su ko defee affaire yi gën a mën a yokk loolu rek nga bëgg xéewlu gi ñëw ma ni loolu te léegi nag yow comme yow da nga nekk locataire si kër gi xoolal yow dama lay teggi sax fay bi yaa ngi soog a ñëw nag fay bi laa lay teggi dootoo fay li nga jot a wax yëpp lii rek nga ci wax mooy diine lii nga wax nii diine la yaa ngi dégg xam nga keroog yaa ngi toog ak Oustaz sax kooku man dëgg la cër bi laa ko jox rek waaye ëpp ma xam-xam ma ni Oustaz ëpp ma xam-xam de xëy na nag boo toogee Oustaz da ngay xaw a nooyal nii rek waaye ma ni la gis nga li ma yàlla denc ci xam-xam su ma ko génne woon réew mi yow sëriñ nga meekee Oustaz la day jàngale diine man ni dëgg la kooku xale la kooku xam-xamu xale la yor kooku li muy wax noonu xam-xamu xale la yaa ngi dégg kooku xam-xamu xale la man xam-xamu magum jëm laa yor léegi nag xoolal xaaral ma weexal la dara ah dama lay weexal te yow doo fay dama lay weexal yaa ngi may bëgg a neex de ah kii togg moom kii togg neex na de nii la dëkkeeg ñun de ah waxtu bi bu jotee rek xet gi day moom mooy xet moom xam naa ni moom wax ko li muy sóor moom lan la gis nga nii la dëkkeeg ñun lan lay rosi noonu moom day mani xool ko ay waay xool ko dang ko xool ko man ni nag loo ci xam loxo bee sax moo tax man damay toog rek jàkkaarloog moom ay yow kon yow mbaa doo dox ma pourtant maa ngi ci koor gi de gisoo maag sama kurus ah dama xam ne kat xool wuy wax déen ah monsieur Ndiaye ah yow looy xeeb tamit Diop yow kii dama déggal mboos dina rek ma ne lii lu man ah li mënoo seet na ko waaw baax na ah bu fekkee ni noonu la ah da ngay continuer di fay de yàlla baax ah non baax na ah baax baax na ayca jërëjëf Ndiaye léegi butéel bi kañ laa ko jël si ma ni la bàyyi ba suuf sedd bu suuf seddee nga ñëw suuf sedd bu suuf sedd baadu am na ay bain ma ni la bu suuf seddee ñëwal man damaa bëgg sangu sax fi mu ne nii si yow laa ne bu suuf seddee ñëwal wuy ma ma ni Moussa Ndiaye yow bul wax ay bain yu baax yow demal rek yow defal ma bain yu baax yow demal rek li may background xale yi xamuñu ko sax macha allah Moussa Ndiaye mii man jaaxal na ma
na muy fay ñetti téeméer ah leer na ma ni da koo dajale ay weer jur waaye lu ma am jël ah kon ngay miti boobu ba léegi maa ngi naan njaay ndeke di jóg la sant ah li kay moom lu yàlla am doy na da ngay jaawale sant yi di jaawale tur yi fii daal mooy Sénégal waaye maa ngi xaar sama client yi war a jógee Amérique tey jii sax ale boobu ak ay paap الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما waaw monsieur Diop. waaw man fàttali naa wax sax sànq maa ngi wax fii naan gars yi man damay toog ñii naan Ndiaye ñii naan Diop monsieur Diop la wala monsieur Ndiaye. waaye monsieur Diop la tamit. chaque jour ñii bu ñu waxee Ndiaye. ñee ne Diop am Ndiaye joxul Diop am Ndiaye joxul Diop. waaw xam nga Diop ak Ndiaye. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaleykum salaam. da ngeen si jàmm. sant yàlla gu wér kay. yow waruma la woon nuyoo sax. xam nga say périg yu bëri. monsieur Ndiaye. lii kenn xamul kër la kenn xamul lii. moom laa lay wax chaque jour gis nga li ñu war a lijjanti si kër gi. monsieur Ndiaye bëri na torop yow torop. Diop laa sant bul yàq sama sant. baal yow ma tamit. baal ma damay juum ñii ñoo may jaxase. monsieur Diop wallaahi lijjantil sa kër gi saaxa maa ngi wax yow tamit maa ngi naan monsieur Diop nan la mën a tabax indi ay jalu suufam ay xeeram te waxuñu ko. waaw loolu dama la ko fàtte wax xam nga kër bi may wax ak sa waxtaan ak sa papa. maa ngi ko doon wax ni ko dama bëggoon tabax fi benn néeg parce que sama doom bu jigéen bi laa bëgg moom mu ñëw dëkk si fii dama leen ko fàtte wax na nga man maa jub waaye comme yow na aussi yàlla dafa dogal nga nekk xale bu ma ràññee ci kër gi waaye tamit li ñuy wax xam-xam la puso la mag bi na ko fa xale bi na ko fa te man apprécier naa la trop ci sa dëgg parce que xale ba nga boo xam ne nga man dama lay déglu dama lay bàyyi xel malgré ci kër gi li ma fi nekk yëpp di dégg écho yi li xew ci kër gi mosuma dégg ni yow def nga fi dara loolu c'est important. ah lu ñuy def bu fekkee dama leen nar a topp kër gi nu muy demee man ginnaaw sama pap damaa jàpp ne maa fi nekk te paa baa fi newoon di xool kër gi lu suy dox ak lu fi doxul paa bi nekkutu fi dem na yor man sama toppee seen tànk kër gi du muy mucc te yow maa ngi dégg sax si weewu bëy ñu ne da ngay ñëw. waaw loolu maa ngi ci waxtaan ak sama doom parce que kër gi il faut ñu régler waat te yow di nga bokk ci ñu bëri ñi may jàppale ci kër gi parce que gis naa ni kër gi li fa nekk si dafa doy waar xam nga dama ko bëggoon jaay nag dama ko bëggoon jaay dama ko naroon jox sama benn copain bu ñu naan Kéléfa bëgg ko jaay mais après dem naa ba ci biir daal ma xam ne du solution bi mooy li nga ma wax rek ma ñëwaat ci kër gi régler ko ba mu régler je pense que c'est la meilleure solution. yaakaar naa moo gën de rek fa nekkul waayu jooj parce que maa ngi dégg maa ngi dox ñu naan am na benn waay bu fi ñëwoon bay xool kër gi xool na ko daal ba dem dégg naa muuma sax moo ko xaw ma kan moo ko mujjee yëkki génne ko. nga ne maa du waa jooju noonu. kon ñëw na fi. lu ndee xew na ci kër gi ñëw na fii dégg naa ñëw na fekkewu ma ko nag mais dégg naa ñëw na fii ba xool kër gi dem yoonam saa waay moo ko mujjee jël dir ko yëkki ko génne ko si biti lu nekk ñi ci kër gi. xam nga maa ko waxoon ni ko na ñëw xool kër gi parce que comme dafa bëri woon coow. naka ma bëgg ko jaay nag mais comme man décidé naa ni sama doom day ñëw man damay ñëw te bëgg naa aussi man Cheikh man vraiment mais kii ni nga dëkk moom ci kër du or mooy waxuma du or mais dañ ko mbob bi lan la kii moo ci gën a tuuti dañ ko mbët kii moo ci gën a tuuti kon yow laay wax jëw wala de yaa ci gën a tuuti am na ñeneen waay ñëpp di mbaa mboos bokk si sëriñ bi kooku sëriñ la ah sama sëriñ la de moo tax ma am ciment yeeg biir gii di moo tax nga am rek bu tee li ma joxoon man de dama ci naan rek mais affaire yi di ñëw gis nga sëriñ boobu noonu xaw ma ndax yaa ko indi wala indi woo ko fi ku bon a ngi noonu jeune man du ma wax ngir yàlla xëy bi ñëwal maa la ko ñaan Cheikh ñibbisi Cheikh yow di nga nekk sama collaborateur xam nga yow man Diop laa sant nga sant Ndiaye ah ñoo mën a demal mën nañ nekk mën na nekk xoolal loolu laay def da nga ñibbi nii damay dem xam naa ko yow xoolal dama leen nekk kër gi dinañ jokko insha allah fara bi dinañ jokko kër gi dina ne cooc xool ko ñàkk a fayda ba bëgg a dee du or moom moo gën a ñàkk a fayda ñëpp moo gën a ñàkk a fayda ñëpp ma fontoo laa wax man sama moto bi man comme ma waxaat ci kër gi bii yow di nga xam ne yow sa yoon nekku si boo ma xoolee lan ngay gis te mënuloo ko tapé. yow ngay tagal déglu ma wax la déglu ma gis nga yow ak Sali. yow kay yow dama toog
tofala lan billahi dama tofala lan tegil ah tegil man a daanu ay rab tegil daanu ay rab ku ma posé woon dee nag tofala lan ku ma bëgg a yab ku ma bëgg a yab jabar ngay fonto yow yow ak Sali wóor na yàlla dinaa li jënd seen diggante xaw ma lan moo fa nekk bi xam bu dee dañ koy doxaan jàmbar daanu na de يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال